Boy tey sawaroo de lan moo xew. Sama gel bi moom lañ may ci gàmmu gi te man mii maa invité d'honneur bi. Non boy lan ngay wax nii léegi yow bu fekkee da nga dem mariage ba lan moo koy yóbbu comme cadeau. Boy loolu du garaaw su ma demee mariage ba ñëw di nga xam man dan laa capable. Boy gis nga fi ma génn tey lay wàccee mariage ba zéro degré maa ngi dem léegi te ñëw. benn conseil rek laa la jox mooy fexe ba boo demee bu fa xeex rek. ba woon am sa kado yal na yàlla barkeel sëy bi. amiin waay amiin. yal na ngeen am doomi maçon sur na continuer. yal na ngeen am ay doomi urée doomi sàkkamaan ak doomi agresseur yow daal foo toll del wax amiin rek. te nga may ma paas ma ñibbi waaye balaa guddi mbedd mi dafa wóorut te 100 francs doo nga laa yoroon mi jëlee kalandoo. am 2000 léegi nii mbaa xeeboo ko rek lii de war na laa mën a yóbbu kër ga xanaa. xeeb naa ko trop waaye ëpp ma pexe jox ma rek ma dem. taxi. yow père maa ngi jégalu de dama laa yéex a seen quoi mais mbaa arrière bi bokku ci paas bi rek. non boy arrière gratuit la. père Mbirkilaan laa jëm. Mbirkilaan 700 lañ fay demee. père dafa mel dañ maa tafu de est-ce que doo arrière ba Mbirkilaan. wala boy ma fonta man sa papa la est-ce que yaa may dégg sa bakkan bi ne kañ ko yara dal sa noppi yu mel ni fataay buñ fàttee ñeex. weer yi mel ni pare-brise oto bu ma yëgal nag. mais père bu ma ci xas nag dégg nga li mu wax du yow yaa taxaw fii ne ma arrière gratuite la. grawut léegi taalal ñuy dem sa oto bi sax dafa xëy day xar xanaa ay xar nga ci yeboon mais taalal ñuy dem suñu àggee ma fay la 1000 francs mayel téeméer mu jeex. boy bu dee nga de mbaa xeexoo fa rek. su ma fa mais lekk naa ba suur naan naa ba mandi robe naa ba doyal. tellement nag dangaa ñàkk fa def sa def la invité d'honneur yow nga dem. Marie da doon jéem a dof waaye maa gënoon dof fop est-ce que xam nga ba ma àggee lan laa fa def. boo yaa ngi fàttali ko sa xottu keesu santuur bi moom laa jël yóbbu ko maate jënd saabu 250 def si.